Lilko, comment vas-tu? J'espère que yang si jam bu baax. La dernière fois ma ngi sétane ce snap gis nga duggal ci Ina Diawara. Donc du coup ma xalat que ni sa xarit la wara doon ay tiaga lañu. Ma xalat ni sa xarit la wara doon parce que dafa am ben gayen bo xamne dañ doon genn ma ak mom ku yor sax ku té ina nek dem di yak sama der ci mom. Donc man xalatuma won ken ni sax yow am nga relation ak genre gel yoyu nonu. Donc dem lo dama bëgg nga wax ak mom mu génn ci man ndax man sékkuma dara ak benn caga dégg nga Aïta, naka bu nice wa sant ya gam jam Aïta, vraiment dama lu rus nak quoi dama lu rus xam nga dama lu rus nak quoi tay yow sa image même bu dé ñaari fan ni ci xam na nako ci télé bi ina luma sék mom bako duggal sama statut wa sama ak sama snap lolu man la ko xéne vraiment rus na nak am na fa ma tek ina bam xamé yag na bo mi ngi soxo ñew Sénégal bokugul sax wir bokugul sax café avec bobu dugogul café avec mom la ñu xam ko yow amna xamne bu la ma ci duggal quoi man dama am jabar xam nga bi wax bu lañu ma duggal sen dessa jigen ni vraiment man ma mak li quoi bu la ma ci duggal wax lañ sen wax te gene ma ci sama sin nak ma xam mom amna droit duggal ci kuma neex quoi tranquille boy I'm good deug nga jobi boy xalé jigen dañ ma jaxal sax quoi do xam sax billahi do xam sax mais suma fañ do fa dem le suma fañ do fa dem parce que amna xam que ni raftul sa image man fofu lay waxe ni ci di la ci gis bo ni ci di la ci deg ya nga comprendre légi dama la sa bop man kay baax sen détail yi mom do la sa quoi en tout cas sama snap do to ci dugg immeuble bi kine ba jant ko xama kine ba jant no tamuy fecc immeuble bi mu dekkon fo la dekk so rien fo après so la ci appartement ay té rek mom koñ bobu xamnañ ko so bo duggé koñ bobu wala ci item ne ko ci wir wir nan la ko won comme ça ngay régler sen problème ngay ñaar ba am fi rek boy le repro baal ma rek yo tamit ngir yalla jappasi man xawma koñ kine ba jant gitna kiri kine ba jant ya gana xamatuma fa jappasi rek nga ngeema fofu nonu ma dem sarah ma rek yow xam nga ne yaay sama frère yow xamanté nañ bu baax du nonu bal ma rek jappasi wax ma fo nek rek ma jël ci lañu and dem dama bëgg sonal la quoi dama bëgg sonal billahi li xam na def bal man ma ngeen ni la yow genn sa galé lay ñu doy ci rond-point bi ma garé fofu ñu yobu auto comme ça mo bañ yobu sama auto quoi légui ma xala yow mën nga départ ni mën nga génn ci rompo bi xaar ma ñëw foofu ñu dajé ci rompo yi galé ok baax na